bisimilah kon ndigal li mooy bu imaam bi jullee ci jumaa ji ba pare ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk mën nañoo jël kàddu su ko defee jox al imaam seen Cheikh Awa Balla Gueye wala al imaam sëñ Bousso bu fekkee ñi ngi fi ñu ñëw indi seede ci parrain bi ndax tey màggal gi sëñ bi dafa joxe ndigal nañ ko tuddee sëñ Modou Mamoun Niang kon incha allah ñu jox kàddu sëñ Cheikh Awa Balla mu ñëw ci sëñ Modou Mamoun Niang lu mu ci mën a baaxee mbooloo mi rek ci ay fàttali incha allah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di leen ndokkeel ci bis bu mag bi te di jiital Cheikh Abdul Karim di ko ñaanal yàlla yàlla yàggal ko fi lool te wéral yaramam yokk xam-xamam ak man-manam ak am-amam te nu bokk ko nun ñépp nag di jéggulu ci xaw a kii noonu sonn tuuti waaye xam naa liñ ñu ciy waxloo xam naa bariwul te ki ñu nuy waxloo ci moom mooy Cheikh Mouhamadul Mamoun Niang ibnu Cheikh Afia buñ ci waxee dana yomb lool ndax sunu xarit la woon lool. maa ngi fàttaliku bis bi nu mujjee gisee kër mbokkam sëriñ Afia Niang la waaye bi ma ko nuyoo li mu daal di dee mooy kaala gi mu kaala woon la ma daal di takkal kon loola wëla réew la wunu séqoon mu doon boroom xam-xam bu landi ci xam-xam te yàgg ci te xam-xam béppit mu yulli ko ci yoonu Sëriñ Tuuba ndax ku ne xam na ni ma nga tàmbale woon ci Cheikh Mouhamadul Fadil daan traduire discours yi ci arab ba ni Cheikh Abdoulaye Ahad ñëwee jël ko mu nekk loxol ndijooram di nit ku wér ku amu xàmmee te xam itam kilifa yi ku ñëw mu xam wàccuwaay ba nga am waaye bokkoon na ci ay jikkoom nit ku tedd la waaye nit ku tabe woon la ñépp xam nañ ni alhaaji Mouhamadul Mamoun Niang bu yàlla dogaloon muy nit ku bëgg alal dana ko bari la ndax li war a jaar ci loxoom bari na waaye ak loolu yépp mosu cee denc dara doonoon ku bëgg boroom xam-xam yi boroom xam-xam yi bëgg ko mu yàgg bind ci yoonu sëriñ bi Nahjul Qawim muy téere bu am solo boo xam ne da cay wax jaar-jaar yi sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi ku ci nekk tàmbalikaayam loolu rek doy na ab liggéey ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ni waliyu yàlla ku bind ci moom dundal nga ko te dundal waliyu yàlla nag nit amul tuyaaba wala liggéey bu ko ëpp kon lim fi nekkee woon mooy loolu lii xiiwal yi doon bari yépp ci kër sa Abdul Ahad moom mosu koo xiiwloo ndax li ma jiital mooy nit ku tabe la nit ku bañoon àddina la nit ku bëggoon xam-xam la ak waa xam-xam looloo ko may mu mën a ànd ak Cheikh Abdoulaye Ahad ànd bi ñu ànd ndax ki mu ànd dafa di nit ku sell ku bëgg yàlla bëgg nit yàlla yi kon ku bëggul yoon woowu doo mën a ànd ak moom kon ànd ak Sëriñ Abdoulaye diir bi mu ànd ak moom rek doy na mënoore doy na mbaax ndax wa kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi arab yi nee ñu nit ku nekk ka mu bokkalu xeet képp lay àndal ku baax bu ñëwee cib dëkk
deewoon fa gan balaa yàgg mu xam ñu baax ñi safaan bi it noonu kon looloo ko xëccoon mu ànd ak Cheikh Abdoulaye Ahad comme waxtu wi jot na xam naa nu yemale ko foofu rek te jox ko insha allahu taala di ñaan yàlla nu fekkewaat ko at yu bare bari te ànd ak wér ak wérle te kilifa yi nekk ci bopp bi yàlla bàyyi leen fi tàmbalee ci kilifa kër gi Serigne Sidi ak njabootu Cheikh Abdoulaye Ahad gépp ak njabootu Serigne Touba gépp yàlla bàyyi leen fi te yàggal leen fi yokk seen man-man yokk seen am-am yokk seen xel jërë ngeen jëf asalaamaaleykum.